إخواني جنت بي اف ام وجدنا مسلمين درا بلا خلاف فادرا وجدنا المؤمنين في الهدى والمؤمنات ثم فيهم خلا وجدنا مسلمين في ارتخاء والمسلمات بزيادهم دخا وجدنا العلماء العاملين وجدنا العاملين مولدين وجدنا مولدين الصائبين وجدنا صائبين نازين وجدنا نازين صادقين وجدنا صادقين نوايفين وقلنا يا ربنا بالخدمة للمسلمين أبدا والرحمة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت وأعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki déglukat yi rajo Jant bi ci Touba lëkkaloo ak Keñeeram ci Ndakaaru ñoo dellu si ak yéen ci seen émission al ilm wal amal ci waxukaay gi sëñ Alaaji Siise moo fi nekk macha allah wóotu fi sëriñ Xaadim Soog ci waxukaay gi nag ki ngeen fi miin mooy seen mbokk sëriñ Mbàkke Mouhamad Dem ñu leen di nuyu bu baax nuyoo jullit ak moroom ma waaye di jiiteel ci nuyoo bi sunu sëriñ Seydil Muxtaar di ko ñaanal ci yàlla gudd fan ak wér sunu yeneen sang yi ci dëkk bi it macha allah ñu ngi leen di ñaanal sunu borom tëbb leen ci leeru mag ñi di nuyu sunu mag soxna Aminta Dem fii ci Touba Mosquée ci kër sëñ Mbay bu sa paraam di nuyu it doomam sunu jarbaat sëñ Cheikh Bousso macha allah màggalu asruuna mi muharram bi nga xam ne moo jàll mbokk yëpp daje woon nañ ca kër sëñ ma dem nga ca Daarul Xuddus ci kilifteefu Serigne Moustapha Mouhamad Dem ak ki doom yi yëpp ak rakk yi macha allah ak taalibe yi ñu ñaan ci yàlla ñu yàgg koo def te yàlla nangul nu dëppale xol yi yokk xéewal gi ba ñu am lu nu mën a sàmme sunu ngor loolu yomb na yàlla lool yàlla na ko def bi barakatul quran wa bi hurmati sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam di nuyu tey siyaare ci njaalbeenuk at mi ak ci weer wu màgg wi ñu nekk muy weeru muharram xam ngeen weeru muharram ci weer yi ñu warmaal la bokk dinaa ci ñëwaat léegi incha allahu di siyaare ñi nga xam ne ñooy déglu rajo yi jant bi ak ceeñeer waaye ñi nga xam ne it duñu manqué mukk seen émission al ilm wal amal ak mbokk yu mi noonu nañ leen fay dégg te xaw leen gëj a dégg comme Serigne Ndonga Diouf ak Abdou Salam Diop ak Serigne Mbacke Mouhamad Jenn ak Cheikhouna Ndiaye ak Soxna Aïssatou Fall HLM ak Omar Dieye dëkk Mbacke Bawol ak Soxna Khady Wade fii ci booru jàkkay sëñ Mbaye Ndiaye ñooñu ñëpp ak ñeneen ñu lim leen du fi xaj macha allah baaxoo nañ leen a dégg ci antenne bi ñu ngi ñaan sunu nuyoo fekk leen ci jàmm wax naa léegi ne weer wi ñu nekk ci weer yi ñu warmaal la bokk muy weeru muharram weer yi ñu warmaal
ñeent la noonu nag la ko alxuraan tudde al ashhurul hurum la ko alxuraan tudde weer yi ñu wormaal muy diggu tabaski ak aw tabaski aku tamxarit ak ndeyi koor am menn mag mu ko tënk ci wenn woy zu xidatin zu hijjatin muharramu wa rajabun tudaa shuhurul xurumi war ma nag war ma la ju yàllaa ko def ci ñoom diine lislaam fekk ko fi xanaa yokk na ko waaye fi la ko fekk ndax bindkat yi nee nañ lu jiitu lislaam di ñëw it arab yi nga xam ne ñu yàgg dund ci aw ay lañ ay xeexoog ay xëccoog ay jàppal bàyyil yàgg na ci ñoom waaye nee nañ luñ masaana nekk bu wenn ci weer yi ñeenti weer yi duggee dañuy bësanteeg seen xol ba weer woowu jàll musuñu nangoo jàppante wala ñu nangoo xuloo wala xeex ci benn ci ñeenti weer yi ñu warmaal kon ñeenti weer yooyu warma jooju ñu am sun borom moo leen ko jox muy lu jiitu diine lislaam warma jooju nag jullit bi da cee da koo war a nangu tey di ko doxe man naka la koy dunde mbaax gi muy jéem diiru at mi da ko war a yokk ci weer yooyu bu wenn ci weer yooyu ñëwee daa war a yokk mbaax ga muy def waaye jëfi safaan yi nga xam ne jullit da ko war a moytu giirug dundam bu weer yooyu ñëwee da ko war a gën a daw loolu mooy tax mbaax yomb ko waaye jëfi safaan gën koo jafe war may weer yi mbooleem weer yi nga xam ne yëpp danañ ko wax ci lislaam ndax lislaam am na yeneen weer lislaam weeru koor weer wu rëy la ci moom lislaam weeru gàmm weer wu rëy la ci moom boole ci yenti weer yi nga xam ne mooy weer yi ñu warmaal ci lislaam nga xam ne alxuraan moo ko tudd waaye communauté yi it mboolooy jullit yi mbooloo mu ci nekk may waxtaan ci mbiri feet yi wax ñëwoon naa ci mbooloo mu ci nekk am nañu yeneen weer yu rëyaat ci ñoom nga xam ne buñ jëlee weer yi lislaam rëyal tekki seen weer yi bopp yi comme noonu koy waxoon ci bis ya jël bisi lislaam boole seen bisi bopp dañuy daal di am lu leen doy sëkk kon weer yi weer la wu yu baax yi da cee mat di gën di yokk di baril waaye jëfi safaan da cee mat di gën di wattandiku noonu rek lañ koy tënke noonu la jullit war a dunde weer yi nga xam ne dañ ko wormaal fexe ba di ci gën di yokk mbaaxam waaye di ci gën di wattandiku yi nga xam ne daa mata wattandiku tey nag fas nañu yéene ubbi buntu waxtaan bu dinañ ci waxtaane wàccuwaayu alquran ci taalifi Serigne Touba yi ab thème la ñu ubbi tey bu ñu ngi ciy waxtaane wàccuwaayu alquran ci taalifi Serigne Touba yi radiyallahu taala anhu maanaam ban wàccuwaay la alquran am ci taalifi Serigne Touba yi ci biir ku ne xam na ne ci biir nit lu mu fonk bu dee wax dana bari lu mu koy tudd lu mu koy gaaruwaale lu mu koy junj te noonu la ab jullit war a jàppe alquran ab jullit alquran daa war a taq ci làmmiñam daa war di ko jàng daa war di ko jéem a dégg daa war luum ci dégg mu jëfe ko daa war di ko teral daa war di teral waa alquran loolu mooy li war jullit noonu la jullit yëpp war a mel Cheikh Ahmadou Bamba noonu la meloon ba àgg ci dayo bu jafe naa wutal loolu am kem da ko daan jëfe di ko waxe di ko waxtaane lu mu dugg lu nekk rek ak bëggam alxuraan ak fonk gum fonk alxuraan ak yaakaar gu mu yaakaar teraanga ci alxuraan da nga ko dégg ci wax jooja loolu moo tax sunu waxtaanu tey ñu bëgg ci insha allahu dugg ci ëtt boobu mbooleem taalif Serigne Touba yi radiyallahu taala anhu wa nafana bi barakatihi
boo demee ba ci biir amu ci genn xasida wala dana ci néew lool dama jàpp ne sax waru caa am xasida goo xam ne da nga koo dugg yër ko ba mu jeex te gisoo ci fu mu tudde alxuraan lu ci jafe la ci amee it lu ci jafe lu ci néew a néew lay doon faaw mu tudd ko wax ca lu bari wala mu junj ko wala mu joxañ ko wala mu indi ci ab damir boo xam ne day dellu ci téereb yàlla bi benn taalif ci taalifam yi bu ñu waxee taalif nag way yaag wesare yépp ci lay dugg bu ma waxoon xasaayit kese nga jàpp da ngay jàpp ne kon ci woy yi rek laay yem waaye manzilatul qur'an fi muallafat cheikh al xadim laa wax wàccuwaayu alquran ci taalifi Sëriñ Tuubaa yi taalif ya way ya ca la waaye wesare ya ca la waaye tontu leetar ya ca la waaye leetar yaag laabiir yaag lépp ca muallafaat la bokk muallafaatu fulaan mooy ya nga xam ne moo ko nasal ci am xelam moo ko génne ci am xelam kon Sëñ Tuubaa boo demee ci ay mbindam tudd na fa alxuraan nu ne tudd na fa alxuraan tur yu bari waaye lim na fa ay njariñ yu bare yoo xam ne mi ngi ko amee ci alxuraan ak i ngëneel ak i teraanga mbooleem li nit ñi di yéem ci moom lépp nee na ci alxuraan la ko jële nee na fi ko nit ñi teg barkeb alxuraan moo ko waral nee na ngërëm lim am ci yàlla ci alxuraan la ko jaare ci alxuraan la ko amee xasida gu woy wu may wax danaa wax benn ma wax turu xasida gam jóge wala ma wax laaya ba ñu tënke wala baat ya ñu tënke xasida ga wala ma wax rek nañ ko tudde ndax am na xasaayit yoo xam ne dañ leen wutal aw tur bu bokkut ak aay bañ leen tënke yooyu yëpp da ciy am kon bu ma nee xasida gi ñi ngi ko tënk inna alladi farada alayka alqur'ana la raaduka ila maadin loolu ayab alquran la ñu tënk ko xasida googu damay wax la ma ca jële ci ay abiyaat ci ay woy yoo xam ne ngëneelul alquran la ci Sëñ Tuubaa di feeñal ak teraanga ju jële na ko ci moom kon xasida googu ñu tënke aaya boobu da nga ci gis woy woo xam ne macha allah moom rek doyoon na ñu xam ne Sëñ Tuubaa ku ko fonk da nga ko fonk la alquran wax na ci ne ilal kitaabi wa ma qad sannahun sarafat haaji wa rabbiya mi'waani wa masmuudi ilal kitaabi wa ma qad sannahun sarafat haaji wa rabbiya mi'waani wa masmuudi ñu ñëw ci woy wi dafa wax ne sama aajo sama yitte sama yëg-yëg sama soxla yépp wëlbatiku na jëm ci téereb yàlla bi ak ci sunna sayyidina muhammad salawatullahi wa taslimatu alayhi te yàlla mooy sama ndimbal ci loolu te it moom laa jëmale sama aajo jooj yi maanaam li muy jaamoo yàlla mooy ci téereem bi ak ci sunna sayyidina muhammad faratey yàlla santaane ma nga ca alxuraan la koy leerloo waaye dana fexe ba def ko nag yonent bi doon defee muy dundal sunna waaye nag loolu lépp nag yaakaaru ci kenn ku dul yàlla mi nga xam ne moo koy dimbale te moo koy jàppale ci aajoom loolu ilal kitaabi wa maa qad sannahun sarafat haaji wa rabbiya mi'waani wa masmuudi in sarafat haaji ilal kitaabi wa ila sunnati rasulillahi wallahu awni wa masmuudi fi haajati haadihi kon loolu ma nga ca xasida gi ñuy tënk inna alladi farada alayka alqur'ana la raaduka ila maadin waaye xasida gi moom xañ na tënkuñu ko waaye xañ na amulu tur waaye ndax xasaayit noonu lañ leen di titré
benn ñu jël tënk ba bu fekkee daa amub tënk wala ñu jël tur ba bu fekkee dafa amu tur waaye léegi dañuy jël rek way baat yi ca njëkk ca way wu njëkk wa lu mel ni li rabbin xafoorin tuddewuñ ko tënk ba su ko amee it wutaluñu xasida gi am aw tur waaye wooy wa ca njëkk rek lañ jël baat yu njëkkee li rabbin xafoorin wooy woowu foofu la tàmbalee Sëñ Tuubaa ngi koy wax moom itam yu am solo ci alquran nee na lahu tubtu bil qur'ani mustamsikan bihi maa al mustafa al muxtaari man lam yazal hibba lahu tubtu bil qur'ani mustamsikan bihi maa al mustafa al muxtaari man lam yazal hibba nee na tuub naa dellu naa ci yàlla waaye bil qur'ani jaare ko ci alquran mustamsikam bihi ma al mustafa al muxtaar yi jàpp ca ak sama fukki loxo jàpp ci jàppin wu dëgër dellu naa ci yàlla ci alquran jàpp ko jàppin wu dëgër waaye nag ak yonente bi nga xam ne moom la yàlla tànn yonente boobu nga xam ne musul den di nekk sama soppi yooyu wax yu rëy la kon feeñ na ci ne yonente bi ab soppeem la war a nekk it soppeem képp ku bëgg lu baax képp ku bëgg yàlla ndax ku bëgg yàlla bëgg la ci yonente bi nga koy jaar ndax nee na mooy xaritam moo gën a yoon wi gën a gaaw pour yàlla bëgg la mooy nga jaare ko ci yonente bi salawatullahi wa taslimatu alayhi moo tax nee na dellu naa ci yàlla waaye jaarale ko ci alquran ak ci sunna sayyidina muhammad moom mi nga xam ne mësul dañ di nekk sama soppe loolu ma nga ca xasida ga ñuy tàmbalee li rabbin xafuurin waaye boo demee ci googu ñuy tàmbale ala inna ni usni moom itam da nga fa fekk lu amee noonu solo ala inna ni usni ñette woye ngi yoo xam ne boo miinee xasida gi da nga leen fa fekk Sëñ Tuubaa ngi kiy wax ne li ab jullit gën a mat a yittewoo mi ngërëmul yàlla nee na moom rek moo ko tee nelaw waaye ci alxuraan la koy yaakaare ci la koy wute ci alxuraan lay sant yàlla ci xéewalam yi nga xam ne sotti na ko ci kaw jaamam yi te kenn ëppalewu ko ci dana ko sant ci xolam waaye dana ko sant ci yaramam waaye dana ko sant ci gémmiñam maanaam ci làmmiñam nee na bu soobee yàlla danaa ko gërëmloo moom yàlla ci alxuraan ak ci sunnas ndawam li muy yónni te wóolu ko kooku nga xam ne mooy gaar yi xotti ko woon yëpp li yàq woon lépp moo ko defar mais ne jublu naa ci jëmmi yàlla ji ci jàng alxuraan yàlla moo may di sama buur tey sama yaakaar te it maa ngi amee ci jàng alxuraan yool boo xam ne mënee su ko amee ci leneen lu dul jàng alxuraan wayi mooy lii ma nga ci ala inna ni usni sa urdihi Sëñ Tuubaa ne sa urdihi bil qur'ani shukran lahu bihi ala an'umi bil qalbi wal jismi wal fami sa urdihi bil qur'ani wa sunnati allati laha sannaha al muxtaaru ya fatiqa ratqi danaa ko gërëmloo ci alqur'anam ji sant ko sant bu wér ci xéewalam yi nga xam ne dotti na ko ci kaw jaamam yi noonu loolu danaa ko jaare ci ñetti jumtukaay ci sama xol ak ci sama yaram ak ci sama làmmiñ ñeen danaa ko gërëmloo ci alxuraan ji ak ci sunna Seydina Muhammad sunna soosu nga xam ne yonente bi moo ko rëdd yonente boobu nga xam ne mooy gaar li yàqu woon man maa ngi jublu jëm ci yàlla ci jàng alxuraan yàlla moomu nga xam ne mooy sama borom te mooy borom lépp ak ñëpp ak fépp te it maa ngi yaakaar ci moom ngën ji yool loolu ma nga ca xasida googu ñuy tàmbale ala inna ni usni dama cay jël rek tuuti mën naa nekk sax benn woy comme ni mu jàlle woon ci li rabbin xafuurin ak inna alladi farada alayka alqur'ana la raduko ila maadin bu ci nekk benn woy laa ci jëloon beneen xasidaa ngi nii boo xam ne rabbi karimun la moom itam la tàmbalee rabbi karimun moom itam ma nga cay wax ne won naa gannaaw lépp lu nuroog amp wala neen walay caaxaan won naa ko gannaaw jublu ci yàlla ñu ne ko loolu xanaa yow war ngaa wut ay jumtukaay ay moyen pour loolu mënu leen benn moyen rek laa ci am muy alxuraan benn moyen képp
laa am moom laay jëfandikoo moom laa yaakaar won googu ma woon gannaaw lépp lu nuroog caaxaan jublu yàlla benn mooy rek laa ci am muy alxuraan kon alxuraan mooy moyen bi nga xam ne bu ko jullit yoree di ci dellu dëddu lu dul yàlla dana ko yomb waaye jublu yàlla dana ko yomb jublu yàlla won gannaaw lu dul yàlla dana ko yomb waaye fekk muy delloo muy dellu ci alxuraan wayu mooy wallaytu an laghwin wa lahwin mudbira lillahi bil qur'ani ni'mal munsalu wallaytu an laghwin wa lahwin mudbira lillahi bil qur'ani ni'mal munsalu war naa gannaaw lépp luy nuru neen wala am pox walay caaxaan dëddu naa ko ba faw te dutuma ko gestu lu mu am suur naa ko waaye maa ngi jublu yàlla fas yéene dab bànneexam fas yéene sàkku ngërëmam waaye benn mooy rek laa am bu ma fas yéene wuute loolu muy alxuraan ma ngay wéy ci même xasida gi ma nga naan abxi bihi wa bi xidmatil maahi nabi wajha alladi man ammahu laa yu'zalu maa ngi sàkkoo ci moom alxuraan ak ci liggéeyal yonente bi nga xam ne moo fi far njàqare maa ngi jublu jëmmi yàlla ji kooku nga xam ne ku ko jublu deesu la beddi deesu la folli deesu la doyadal kenn du la mën a toroxal abxi bihi wa bi xidmatil maahi nabi wajha alladi man ammahu laa yu'zalu kon ku bañ ko la folli ku bañ ko la toroxal ku bañ ko la doyadal ku bañ a tuuti ci sag maas jublul alxuraan ku bëgg dëddu ay caaxaan jublu yàlla te bëgg moyen bu efficace jëlal alxuraan def ko sa moyen def ko sa jumtukaay at-tawbatu nasu xaside gi may bëgg a indi noonu la tudd at-tawbatu nasu gannaaw bu ma génnee ci xaside gi tudd rabbi karimun ak rafa'na ila al-maahi ak ala innani usni ak inna alladi farada alayka alqur'ana la raaduka ila maadin xaside gi at-tawbatu nasuh la tudd moom itam ma ngi fay wax naan man alquran la mooma doy wéttal moom laa bëgg def wéttal moom laa bëgg defit muy sama tegtal te it ci moom laay jaamoo yàlla ci moom mooy moyen benn moyen bi may jaamoo yàlla ba kere may laxas di wuy ji sama borom wax ju réy ngoo raditu bil qur'ani unsan wa dalil sëñ Tuubaa nee na radiyallahu anhu man de nangu naa def alquran muy sama wéttal tey di sama tegtal wéttal mooy la ngay wéttali ko la nga xam ne yaa ngi moom dong bu ngeen nekkoon doo wéet waaye boo nekkoon àdduna sépp buñ dajale woon ci benn déngre nga nekk fa sa te loolu nekkul sa wet da ngay mel ni ku nekkut ak kenn da ngay mel ni ku nekk yow dong loolu mooy wéttal sëñ Tuubaa ne moom de nangu na bég na fier na ci alxuraan nekk wéttalam tey di tegtal nag mooy li ñuy wax référence li ngay dellu di ca jële xam-xam di ca niitoo muy sab làmp yooyu dana ñëw yooyu yëpp tudd na ko nee na nangu naa def naa ci xol bu sedd guy alxuraan muy sama wéttal tey di sama tegtal mu tekke nag lu am solo engagement boo xam ne daanaka dafa xaw a waat abuduhu danaa ko jaamoo moom yàlla bii ci alxuraan danaa jaamoo yàlla mu màgg mi ci alxuraan ila rahil ba kere ma koy wuy ji raditu bil qur'ani unsan wa dalil abuduhu jalla bihi ila rahil yii may indi du wax yuñ ko waxal wax yum waxal boppam la ndax histoire muy taarix ñaari xeet rek lay am bi ñu waxal nit ki ne moo ko wax te nit yàlla yi ak ñi fi jóge sax ñetti lu nitu yàlla sax am nañ ay histoire orale tradition orale nga xam ne dañ naan dañ koy jokkalante ci ay làmmiñ bàyyi jottali ko doom yi jottali ko sët yi gannaaw ba ko bàyyee jëlee ca maam ya noonu lay doxe tradition orale nag muy histoire xew-xew yu ñuy nettali te binduñu ko
yaar mën na koo gaar yaari mbir mën na yokk di yokk maas gu ñëw yokk ci dara maam ya buñ ko nettalee seen doom danañ ci yokk nettali ko seeni doom ñoom itam muy sët yi ñooñu danañ ci yokk pour seeni sët day dem a dem ba ya ca yokk day muur sax dëgg-dëgg mbir ma da koy muur ba dootoo gis dëgg-dëgg la ca xew yokk yi rek ngay gis waaye noonu ñu ko mën a yokke noonu lañ ko mën a wàññee maam ya wàññi ca dara nettali ko doom ya wàññiwaat ca nettali ko sët ya wàññiwaat ca ba kera dëgg-dëgg mbir ma di jeex tàkk nga xam ne yeneen yuñ ca laxas moo cay nekk waaye dëgg-dëgg mbir ma la ca am solo la tax ñu koy nettali nekkatu fa kon tradition orale muy histoire bu ñuy jokkalante ci làmmiñ yokk mën na koo yàq waaye wàññi mën na koo yàq waaye mbokk yi loo xam ne da ko wax bind ko bàyyi ko fi kenn mënu ko yokk kenn mënu ko wàññi loolu moo tax di dellu ci mbindum sëriñ bi te yi ci des nga xam ne day tradition orale muy yu ñuy nettali ak koo ko mën a déggee nga natt ko ci mbindum sëñ bi nga natt ko ci ak aw dundinam ndax li ñu waxal nit ki mën naa wér mën naa bañ a wér waaye lañ waxal nit ki nga seet ko mu dëppoo ak dundinam loolu xel mën na caa dal léegi-léegi nga dégg ñu tudd sëñ Tuubaa ci mbir moo xam ne boo ko seetee loola defut ak dundu sëñ Tuubaa nen foo ko xool doo gis mu nuru lu sëñ Tuubaa def wala mu nuru lu mu wax te da nga koy dégg ñu koy nettali léeg-léeg maanaam ku màgg wax ko nee nañ sëñ bi nangam waaye boo jëlee loola tàmbalee ba sëñ ba dalay feeñ ba ni mu fi jóge defut waxut loo xam ne nuroo na ak loola ci wàllu pas-pas wala ci wàllu aada kon loolu moo tax tradition orale mata joxaat yitte ndax ñaar yooyu ma wax bu ci nekk da ko mën a yàq yokk mën na ko yàq waaye wàññi mën na ko yàq te yooyu yëpp bu ci nekk daa mën a am ci histoire bu ñuy nettali ci ay laam yi nga xam ne binduñu ko boobu woy mi ngi wooy boobu ma mujjoon a wax fi muy wax naan nangu naa alxuraan nekk saa wéttal nangu naa mu nekk sama tegtal bi may dellu di ci jële li may sukkandiku ci laa fas yéenee jaamoo yàlla ba kere ma fiy jóge way woowu mi ngi jóge ci at-tawbatu nasuh raditu bil qur'ani unsan wa dalil a'buduhu jalla bihi ila rahil waaye boo demee ci xasida giñ tudde bidayatu suluk moom itam wax na fa wax ju rëy nee na fa billahi amantu wa bil qur'ani wa bi rasulillahi bad'u shani billahi amantu wa bil qur'ani wa bi rasulillahi bad'u shani loolu mooy li jullit war a seereel ñëpp rek ci njaal beenug masooram bu demee ba nga xam ne jaamu yàlla mi def dañ koy bind bu demee ba doon mag lislaam jàppe ko mu kàllaf war naa fésal ak gëmam yàlla waaye yàlla boo koy gëm daam yoo ko war a gëmaale war ngaa gëmaale yonentaam yi waaye war ngaa gëmaale téeréem yi moom nag gannaaw bu lislaam ñëwee ne yàlla nangootul ko jaamu ci beneen diine wala ci beneen téere bu dul diine lislaam ak téeréb alxuraan loolu moo tax moom yaka weesu yëpp mu dëxañ leen ci bii nee na gëm naa yàlla te it gëm naa yonente bi te it ci alxuraan laa fas yéene tàmbalee sama mbir ci yooyu laa fas yéene sof saa mbir gëm yàlla gëm alxuraan waaye gëm yonente yi gëm yàlla gëm yonente bi waaye gëm alxuraan ci laa fas yéene sof saa mbir nga xam ne ak gëmam yàlla ak ku gëmam yonente bi loolu lépp mi ngi ko bëgg a dëgërale ci alxuraan te it ndax yooyu yu ñuy wax la waaye lislaam dañ koy dund boo bëggee dund lislaam nag dëgg-dëgg lislaam faaw doo mën a ñàkk a dellu ci alxuraan ndax alxuraan ci la ndigal yàlla yi nekk ak i tereem ak i waaraateem yi yàlla bëgg ku ko def comportement bi yàlla bëgg jullit làmboo ko ma nga ca alxuraan waaye jikko yu ñu ŋàññ yàlla bëgg jullit sori ko ma nga ca alxuraan ku mas a sant nga def wala mas laa tere nga bàyyi la nga jële ci def lu yàlla santaane wala tere lu yàlla bàyyi la nga ca jële mi ngi ci alxuraan kon loolu mooy waaraate yi kon jullit téereb alxuraan la war a
yore fu mu jëm di ko dund di ci dellu di ci niitoo di ci maanaam di def ko muy ab delluwaayam loolu li sëñ bi wax ne moom foofi la ne foofi it lay woote. boo demee ba ci xasida gi ñu tuddee bushra lana ma nga cay wax ngëneel yu nekk ci alquran ak doyloo gum ko doyloo moom walif leneen ma nga naan wa huwa alkitaabu zaki man kaana xaadimuhu zakka lahu alilmu wal a'malu washiyamu wa huwa alkitaabu zaki man kaana xaadimuhu zakka lahu alilmu wal a'malu washiyamu wa innani a'budu almawla bihi abada daa xidmatin li shafiin juuduhu diyamu dem na loolu mooy nee na moom alquran Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu wa nafana bi barakaatihi nee na moom alquran mooy téere bu sell bi képp ku sax ci di ko liggéeyal yett yi da nga ko am te da nga ko sellale sa xam-xam dana sell sa jëf dana sell say aada dana sell Sëriñ Tuubaa nee na alquran mooy téere bu sell bi képp ku koy liggéeyal te sax ca da nga am xam-xam bu sell da nga am jëf ju sell waaye da nga am aada ju sell wa huwa alkitaabu zaki man kaana xaadimuhu zakka lahu alilmu wal a'malu washiyamu nee na man day mu tekke ne man day ci laa fas yéene jaamoo yàlla ba faw waaye ci laa fas yéene liggéeyal ki yàlla jox ndigal ci muy ràmmu jaam ñi bu ëllëgee te kooku ak tabam moo raw waame salawatullahi wa taslimatu alayhi wa innani a'budu almawla bihi abada daa xidmatin li shafiin juuduhu diyamu loolu ma nga ca bu sarala naa ñaari woy yooyu macha allah muy woy yu neex muy woy yu mënee sa dalal la xel muy woy yu war a mën a tax nag ñu gën a jàpp alxuraan gën koo jox gëddaam gën koo jox cërëm ma ngay wax nag moom li mu naw li rëy ci ay bëtam Sëñ Tuubaa ngi bëgg a wax ne li rëy ci ay bëtam nga xam ne nit ku nekk lam fonk lam bëgg la mu naw mooy la rëy ci ay bëtam Sëñ Tuubaa nee na kanzil kitaabu kanzu nit mooy la rëy ci ay bëtam nga xam ne loolaa ko gënal lu mën a am lépp loo ko dendaleel ak loola ne ko jëlal bu la neex loola lay jël loolu mooy li rëy ci bëti nit ki Sëñ Tuubaa nee li rëy ci bëtam mooy mooy téere bi yàlla bi ak xadiis Seydina Muhammad ak xam-xamu dina lislaam muy ay teggin kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab nee na lu dul loolu du dara ci man mën naa ko romb jàll laa jamaa fiddatin wala jamaa dahab nee na man xaalis du dara ci man or du dara ci man waaye li rëy ci man li ma bëgg li ma mënul a romb jàll li ma dul doyal mooy alquran téereb alquran ak hadis Seydina Muhammad ak ay teggin kanzil kitaabu wal hadis wal adab la jamaa fiddatin wala jamaa dahab radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi baytu yooyu fi jàll baytu yu néew la yu ñu tànn ci yu bari muy feeñal jàpp gu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu jàpp na ko alquran ngoy gu ngoy na ko ci alquran nee na moom mooy buumam gi gën a dëgër buumu yàlla gi gën a dëgër nee na moo di njubam nee na moo di soppeem moom bi nga xam ne moom lay wéttalikoo nee na moom ci lay sàkkoo ngërëmul yàlla ci la koy jaamoo ci la koy sant ci xéewal yu bari yim sotti ci kawam nee na cant ga dana ko def ci cëram yépp dana ko def ci xolam dana ko def ci yaramam waaye dana ko def rawatina ci aw làmmiñam yooyu moo jur xasaayid yi waaye jëriñ gu xasida yi jëriñ na ko moom Cheikh Ahmadou Bamba astafurlah alquran jëriñ gu alquran jëriñ na ko maa ngi juum jëriñ gu alquran jëriñ na ko
ci buntu bii ci buntum njëriñi alquran wax na fa loo xam ne mënee su ko lim waaye danañ gis ne rek turu téereb yàlla bi du dañ mukk di rot ci ay muallafaatam moom Serigne Touba amul lenn benn baat bu ci baree ni ci baatub alquran baree ci taalifi Serigne Touba radiyallahu taala anhu la mu jëriñoo ci alquran ak nam ca jàppe ak ngoy gum ci ngoy ak teraanga ju jural na ko ak worma joo xam ne alquran andil na ko yooyu yëpp wax na ko ci ay woy yu bari boo demee ca xasiida gu ñu tënke inna rabbi ala kulli shay'in xafidu ma ngi koy wax woy woo xam ne moom itam xawee su ko mën a firi ndax li sëñ bi dëxañ ci biir dafa bari te it dafa bari kumpa nee na kitaabuhu boo demee ci xasiida inna rabbi ala kulli shay'in xafidun ma ngi koy wax naan kitaabuhu xad bada lii fiihi mustatiru an il wara wa hadaani llahu bi suwari nee na ci téeréeb yàlla bi ci laa gisee loo xam ne nëbbu na keneen kudul man xad bada lii fiihi mustatiru an il wara gis naa ci loo xam ne yeneen gët yu dul samay gët tegeegu ci loolu lu rëy la war a doon nee na gis na ci alquran lu rëy loo xam ne yeneen gët tegeegu ci yu mooy ay gëtam waaye mu tëje way wi ne wa hadaani llahu bi suwari te yàlla mi ngi ma gindee mi ngi ma jubale ci alquranam ci téeréem bi kon Sëñ Tuubaa ne li yéem nit ñi ci moom Sëñ Tuubaa ne li yéem nit ñi ci moom ci alquran la ko jële kitaabuhu xad badaali fiihi mustatiru an il wara wa hadaani llahu bi suwari ma ngay wéy ci geneen xasida miftaaxul munaa wa suul nee na afaadani llahu bi nafin uqila bihi wa bi nafi alladi lam yuqala Cheikh Ahmadou Bamba nee na yàlla jariñ na ma ci alquran njariñ loo xam ne su ma ko waxoon xel du ko nangu su ma ko waxoon ñu weddi ko afaadani llahu bi nafin uqila bihi njariñ loo xam ne manes na koo gëm waaye am na ci loo xam du ma ci yegg ndax mu ne su koo gëm wa bi nafi alladi lam yuqala su ma ko waxoon kenn du ko gëm loolu maanaam ku mu fekkoon ngay gannaawal ngay doyadal ngay woyofal alxuraan war ngaa ñëwaat jàpp ko ak sa la la yàlla dénk lépp ci ay loxo Sëñ Tuubaa nee na gis na ci loo xam ne nëbb na walis keneen ku dul moom tey li ko nit ñi yéeme muy njubam gi mbaaxam gi nee na ci alxuraan la ko jële nee na yàlla jariñ na ko ci njariñ loo xam ne su ko waxoon xaj na ñenn nat danañ ko nangu waaye am na ca foo xam du ca yegg ndax bu ca yeggoon duñ ko gëm afaadani llahu bi nafin uqila bihi wa bi nafi alladi lam yuqala loolu ma nga ca miftaaxul munaa wassul waaye boo demee ci xasida gu ñu tënkee la xad jaakum moom itam ñeenti woye ngi yoo xam ne yépp bu ci ne ci la xad jaakum la jóge ba ca njëkk mooy rabaaxu nag mooy ribxu mooy bénéfice maanaam tono nit ki li muy def lam ci jële ci njariñ loolu mooy rabaaxu mooy ribxu nee na moom dundam gi yëpp lim ci daj ci coona lim ci daj ci tumurank lim ci dajeel ci ay fitna la tax yooye woyof toy ci moom mooy alxuraan ji ko yàlla fayee rabaahi kitaabullahi wa sunnatu allati ahadithuhu tafsiruhu lastu za hadi ne ne li may wax du waxe ko gëmmentu de du waxe ko daanu ci saret waxe ku ne jar la waxe ko ànd ak xelam waaw samay njariñ sama yaakaar li tax sama dund réccuuma lu ma sonne wala lu ma tumuranke mooy njariñ li ma yàlla fayee ci alquran ma nga cay teg beneen woy bu ñaareel bi wax naa ne ñeenti woy la yu jóge ci xasida googu ñu dënk la xad jaakum woy bu njëkk yi mooy rabaahi kitaabullahi wa sunnatu allati ahadithuhu tafsiruhu lastu za hadi waaye bu ñaareel bi mooy fawzi bi dhikrin hakimin la yufariquni nee na fawzi bi dhikrin hakimin la yufariquni
nee na sama texe man Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi nekk ci turu yàlla wu màgg wu xereñ mi nga xam ne du tàqali ko man mukk foo ma gis ko ci la yàlla ci la yonente bi fare sama njàqare wottee ko am mbégam alxuraan manes na ne yàlla yow yonente bi moom ko jox tax moom la ko yàlla jox mu andi ko yàlla ko joxe waaye yonente bi la ko jox moo nekk suñ digg ak moom la ko jox mu andil ni ko kon bu ne sama texe mi ngi ci alxuraan yi nga xam ne du ma tàqalikook moom tekke ne ci moom la ko ñu tànn ki muy yonente bi fare sama njàqare wottee ko am mbégam mahabihil muntaqa xusni bi busraahu fawsi bi zikrin hakimin laa yufaariquni mahabihil muntaqa xusni bi busraahu mu tekke ne urdi ilahi wa urdi al mustafa bitila watil kitaab alladi xad jalla maanaahu nee na man day li ma gën a bëgg muy gërëmloo yàlla ak yonentaam maa ngi koy sàkkoo ci alquran di ko jàng di ko jàngale di ko jëfe di ko teral ndax ma am ngërëmul yàlla ak ngërëmul yonente bi urdi ilahi maa ngi gërëmloo sama borom waaye urdil Mustafa waaye maa ngi jéem a gërëmloo ku ñu tànn ka ci lan bi tilaawatil kitaaba ci jàng gu may jàng téeréem ba moom yàlla téere boobu nga xam ne maanaa yu dijj moo ca nekk urdi ilahi wa urdil Mustafa bi tilaawatil kitaaba alladi xad jalla maanaahu mu tekke ne kitaabu rabbi kafaani kulla mafsadatin xabla tawajjuhi li fan qaada li sadadu nee na téereb yàlla bi kitaabu rabbi téereb sama borom kafaani kulla mafsadatin fegal na ma bépp yàqu-yàqu lépp lu naroon yàqu alxuraan fegal na ma ko lu jiitu loola di ñëw ci man xabla tawajjuhi lii balaa loolaa ñëw du nekk ba mu ñëw nag muy dox sama diggante ak moom déedéet balaa loolaa ñëw la koy gëlëmal ba mu jëm feneen fu ma mooy kitaabu rabbi kafaani kulla mafsadatin xabla tawajjuhi lii fan xaada li sadadu lépp li nga xam ne day yàq bu ma dëddoo bu demee lépp luy njariñ tey indi ak njub day daal di ñëw jublu si ndax liy yàq ak liy defar dañ dul bokk nekk fenn waaye lu ci nekk rek fu mu jógee la ca des ma ngi fay jëm daf mel ni leer ak lëndëm waaye boo demee ci xaside goo xam ne way yu ma njëkk andi fa laa ko jëlee beneen a ngi nii boo xam ne foofu la jógee te muy inna alladi farada alayka alquran la raaduko ila maadin moom daa mel ni way wi ku ci yemoon rek danañ daal di gis ne sëñ Tuba alquran moo nekkoon lépp ma ngay wax ci xasida googu na ne kitaabuhu al urwatu al wusqa kitaabuhu al urwatu al wusqa urattiluhu ma dumtu hayyan wa anni fukka tasfidi al urwatu al wusqa mooy alxablul matin rek mooy buum gu dëgër gi nee na téeréb yàlla bi mooy buum gu dëgër gi tudd na ko alxablul matin waaye tudd na ko al urwatul wusqa nee na man day urattiluhu maa dumtu hayyan feeg maa ngi dund day du ma tàqale ko mukk ak alxuraan di ko jàng di ko jàngalu waaye di teral ñi koy jàng te ci loolu la sama jéng ubbi ko ci loolu la samay laa tàqale ko ak samay gàllankoor kitaabuhu al urwatu al wusqa urattiluhu maa dumtu hayyan wa anni fukka tasfidi loola ma nga ca inna alladi farada alayka alquran raaduka ila maadin waaye boo ñëwee ci xaside gi ñu tënk wa innaka la ala xuluqin azim xam nga aaya boobu xaside yu baree bari Sëñ Tuubaa woy na ci ay yu bare boo demee ci quraan ya xaside yu ñu tënkee wa innaka la ala xuluqin azim bari na ca lool gi nag genn la ci moom itam ñetti woy la yépp jóge rek ci genn xasida gi waaye yépp rek mu ngi koy tudd njëriñ lu alxuraan am na ko ak wallu gu alxuraan wallu na ko ak yaakaar gu alxuraan yaakaar na ko alxuraan moom ci ay njëriñ yu mu cay jëlee
ak xetliku gu amee na ko ci way yu njëkk mooy kitaabuhu saanani an kulli mafsadatin loolu daa mel ni way wee jàlloon waxoon na kitaabu rabbi kafaani kulla mafsadatin xabla tawajjuhi lii fan xaada li sadadu ñëwaat fi ne kitaabuhu saanani an kulli mafsadatin kon daa mel ni moom alquran tàqale na ko ba faaw ak lépp luy nuroo ku yàq wax na ko dellu ko waxaat na ko yoon yoon kitaabuhu saanani an kulli mafsadatin wa kaffa anni al ada kama maha dadani téeréem bi moom yàlla ñoŋal na ma ci lépp luy yàq te fegal na ma lor ak lépp luy nuroog ab yàqu-yàqu moom alquran mag nag lu mu waxaat ko mag lu mu waxaat ko mel na ni loolu dëgg la ca moom macha allahu njariñ yi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bam mi ngi koy lim yu mu amee ci alxuraan njariñ la yu bari waxoon naa ci sama njëlbéen ne xasida goo ubbi boo tàmbalee xool bala ngaa yegg fenn da nga gis mu tàmbali wax alxuraan benn mu tudd ko jaxaran mu leer naññ wala mu junj ko wala mu indi ay damair yoo xam ne ci alxuraan lay dellu waaye du wax mukk bu waxam jeex te leen ni alxuraan jaaru ca loolu néewaana boo ko gisee yow mi nga xam ne yaa ngi wër yaa ngi wëndeelu ci biir xasaayid ci biir mu alfat Cheikh Khadim weneen waaye ngi wax ne ma nga jóge ci xasida googu wa innaka la ala xulqin azim nee na lii baana anna kitaaballahi laysa lahu mithlun wa lii qaada fawqa su'li birrasani nee na dem naa bam leer ma naññ ne téere bi yàlla bi amul lenn luñ ko war a mën a dendaleel amul lenn luñ ko war a mën a tëkkaleel te it ci la ma yàlla joxe lu fawxa sama njort lu ëpp la ma ko doon laaj loolu wax ju rëy la li baana anna kitaaballahi laysa lahu mithlun leer na ma naññ man sëñ Tuubaa ne téere bi yàlla bi amul lenn luñ war a mën a dendal luñ ko war a mën a dendaleel te it ci laa amee lu ëpp la ma doon laaj yàlla wali xaada fawqa su'li bir rasani ma ngay ñëw nee na lépp lu ñu yéem ci moom bu kenn jaaxle fu mu ko jëlee ci alxuraan képp la ko jëlee ilmi wa diini wa aadaati bihi saluhat bihi unabbihu ahl al asri min wasani nee na sama xam-xam bi ñuy yéem sama diine ji sama aada yi ci alxuraan la jage ci alxuraan la sama xam-xam bi jóge ci laa ko balluloo ci la leere ci alxuraan la sama diine ji mele nii mu mel muy lu ñëpp yéem bam jaral ma ba yàlla jaral ma sama bakkan sama aada it diine mooy li ngay def ci jaamu yàlla aada mooy yi ngay def rek ci saw dundiin maanaam say habitude nee na yooyu yëpp ku ne xam na ne baaxle naa ko waaye ci alxuraan la baaxe gannaaw nag yooyu yëpp ci alxuraan laa ko jaglee maa ngi woowaa jamono ku bëgg sa yi jag na nga jublu alxuraan na nga ko ca sàkkoo bihi unabbihu ahlal asri maa ngi invité waa jamono maa ngi leen di woo ci li ñuy sàkku lépp ci yàlla ñu jaare ko ci alxuraan li wax ju rëy la te woote bu leer naññ la lenn lu ñu war a jaxas wala ñu koy jaawale amatu ci nee na ja'altu kitaaballahi wirdi wa abtaxi bi tartilihi ma shi'tu abtaxi bi tartilil qur'ani ma shi'tu id saara li abba nee na def naa téereb yàlla bi muy alquranul karim muy sama werd muy sama dog muy li may sàkkoo tuyaaba muy li may wettalikoo muy li may passé sama temps ja'altu kitaaballahi wirdi wa abtaxi bi tartilihi ma shi'tu bu ma koy jàng
lu ma neex laa ci yéene lépp lu ma bëgg rek bu may yàgg afaat dama ko ci yéene ndax moom mooy sama dellukaay bi nga xam ne amul beneen jaxaltu kitaaballahi wirdi wa abtaqi bi tartilihi ma shi'tu id saara li abba loolu ma nga ca woy woo ma doon wax léegi ma nga ca rabbana axrijna min hadihi alxaryati zalimi ahluha gannaaw bu ma génnee ci ñetti wa yooyu ñu tënke ci ñu jële ci xasida gi ñu tënke wa innaka la ala xulqin azim waaye maa ngi dellu ci xasida googu ñuy wax googu ñu tàmbalee li rabbin xafurin ma nga cey wax naan kitaabum bihi massaktu mustaghniyan bihi ghariban wa ansaani al musibati wal kaaba wax yi dafa rëy wax yi dafa am solo wax yi dafa leer amu ci lenn lu ñuy nattable amu ci lenn lu ñuy nattable wax ju ci nekk wax naa la téere ba nga xam ne boormee da nga ko ca fekk kon kenn sikki sàkkawul ne lii waxi sëñ Tuubaa la te nee naa la magum jëm bu xasee wax ba noppi lañ koy waxal tam nekk rek luñ koy waxal loola jërëtu la jox benn yitte gannaaw bu waxee ba noppi mu wër leen lii waxama ndax bind na ko signé ko ci loxoom ci ab tampom ne ci lañ koy waxal amatul benn importance rawatina bu fekkee dafa wuute ak lam wax te yooyu bari lool yi ñuy wax ci sëñ Tuubaa di ko ci tudd tam wuute lool ak yim wax wuute lool ak yim ak aw dundinam dañ na xus dañoo bari kon nag dafa jot nag ñu dellu ci lim waxal boppam yañ ko waxal tam wuuteeg yii yañ ko waxal ñu natt ko ci lim waxal boppam buñ dëppoo fa lillahi alhamdu sukkur ñu jël ko xam ne lii kat dëppoo naa ak waxam waaye bu ñu juyaloo dañ ko war a teg ci suuf kenn waratu koo nettali wax ju ñuy wax di tudd sëñ Tuubaa tam wuute ak lam wax wuute ak lam doon dund laa ne daa jot ñu teg ko ci suuf dafa jot ñu teg ko ci suuf nee na téereb yàlla bi téere la boo xam ne ba ma tumurankee ba ma wéetee ba ma nee ñumm ci àll ba bu ma gëstoo du ma gis kenn nee na alxuraan dong ci laa jàppoon moom laa doon wéttalikoo ci laa doon musloo ci laa doon fegoo lu may fegu ci laa doon jaamoo yàlla waaye lan la ma alxuraan faye lan la ma alxuraan defal nee na fàtteloo na ma mbooleem musiba ya ak njàqare ya ak tiitaanga ya muy lu leer nañ kitaabun bihi massaktu mustaghniyan bihi ghariban maa nga ca jàppoon doyloo ko walif lenn lu dul moom ba ma tumurankee ba ma wéetee waaye wa ansaanil musibaati wal kaaba mu fàtteloo ma mbooleem musiba ya ak njàqare ya kon mbokki jullit yi mbokki déglukat yi seen rajo jant bi ci Touba lëkkaloo ak keñeeram ca Ndakaaru ñu ngi nekk ci seen émission al ilm wal amal di waxtaane wàccuwaayu alquran wàccuwaayu téereb yàlla bi ci taalifi sëñ Tuubaa radiyallahu anhu lu ñu andi danañ leen wax téere ba mu nekk nga xam ne ku ci bëgg a guddal mën nga faa dellu nga xoolal ko sa bopp ñu bëgg ci nag ñu natt ci liñ koy waxal nga xam ne dañ ko waxal rek ñu natt ci lim waxal boppam bu ci dëppoo ak moom ñu xam ne lii kat dëppoo na ak i waxam dëppoo na aku dundinam waaye rikk waaye luñ ko waxal ñu dendale ko ak lu mu waxal boppam bu ñu juyaloo nañ teg lañ ko waxal te mu juyaloo aku dundinam ak i waxam nañ ko teg ci suuf ndax wolof nee na xar day weesu mbote wolof nee na xar day weesu mbote nee na téere la bu jàpp naa ci doyloo ko ba ma wéetee ba ma tumurankee doyloo ko moom dong booliwu ma ko woon ak dara waaye fàtteloo na ma njàqare yi ak tiitaanga ya sëñ alxaaji Sisi moo na ci xarala gi ci microphone bi sëriñ Mbacke Mouhamad Dem fukki waxtu jot na ci montre bi ne ci studio bi wax mooy waxtu wi nga xam ne moom lañ jagleeloon auditeurs yi kon ku bëgg a dugg man ngaa ñëw jaare ko ci numéro bi nga xam ne moom lañ leen wutal muy serveur vocal bi 88 628 13 37 foofu la ñuy jaare ku ñëw rek macha allah ñu ubbil la sëñ Alaaji mi ngi ci cabine bi 88 628 13 37 ci même xasida gi muy rabbin xafuurin gis nga noonu mu wax ne ba mu wéetee ba mu soree ñoñam ba mu soree njabootam ba mu
nekke ak noonam tey noonu yàlla ba ñu di ko nattu nee na alxuraan dong moo ko fekk alxuraan képp moo nekk seere si moom dong la yore woon moom dong la doon ngànnaaya waaye nee na fàtteloo na ko njàqare ya ak tiitaanga ya musul na ko it ca noon ba bihi zaala xammi xiina amsaktuhu xudan sa uhdi bihi nafsi wa uhdi bihi sahba radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaati nee na ci moom alquran la sama njàqare la deñe ba ma ko jàppee def ko mu di njub ba ma ko jàppee moom dong def ko mu di njub ci moom la sama njàqare deñe ba ma wéetee ba ma tumurankee ba tax na man ci laay gindi sama bopp waaye ci laay gindi samay àndandoo jeex na ci laay gindi saay mbokk sama ñoñ ci laay gindi samay àndandoo bihi zaala xammi xiina amsaktuhu xudan sa uhdi bihi nafsi wa uhdi bihi sahba ma ngay wéy waaye ci beneen qasida ala innani usni nee na alquran huwa alkanzu والنور المبين الذي به عن النار والأعداء والعار نحتمي gannaaw bu mu ne ci laa dindee sama njàqare ci laa mucc ci noonu yàlla bi tey sama noon ci laa tàqale ko ak samay tiitaange ak samay njàqare ak sama wéetaay ci laa gindikoo ci laa fas yéene gindi sama njaboot ak samay àndandoo loolu leer na naññi nee na moom mooy li rëy ci bëtam li fees ci bëtam loolu jàlloon na ci gannaaw huwal kanzu nee na alxuraan mooy li rëy ci bëtam wan nuurul mubin te nee na mooy leer gu biir gi nga xam ne kenn du ko seen di ko nattable nee na ci lay aaru moom ci la nay aaru ñun jullit ci sawaraw teeg sawaraw ëllëg waaye ci noonu yàlla bi ak gàcceg teeg gàcceg ëllëg kon alxuraan moo nuy aar ci sawaraw ëllëg alxuraan moo ñuy aar ci gàcceeg ëllëg alxuraan moo ñuy aar ci noon huwal kanzu Sëñ Tuubaa koy wax nee na huwal kanzu boo demee ci ala innani usni da nga fekk mu ne huwal kanzu wan nuurul mubiinu alladi bihi an innaari wal aadaai wal aari naxtami kon rëy gu alxuraan rëy na ko ci ay gëtam wax na ko waxati ko teyit xam naa ne dana ko waxaat insha allah yow miy yër xasaayid yi yow miy yër taalifi Sëñ Tuubaa yi rikk waay na nga fexe ba xam li ci gannaaw baat yi la nga ca mën a xam ndax jàng yax bi rii lu mu neex ci nit lu mu mën a yëngal sa buumi xol cëy boo xamoon la ca gannaaw baat ya da nga gën a fonk li nga yor da nga gën a mën a jeriñu ci li nga yor waaye boo yemee rek ci kaw xamoo la ca gannaaw baat ba da nga jeriñu de macha allahu waaye sa njariñ dana manqué kon di fexe bay xam li ci gannaaw baat yi loolu am solo la te loolu jàng moo koy waral ma ngay wéy ci ba tey ma nga ci ala innani usni gannaaw bu mu waxee ne huwal kanzu wa nuurul mubiinu alladi bihi an innaari wal aadaai wal aari naxtami da caa teg ne waaw ci geneen xasida la sax way wi sax bokkut nu mu ko daaje akramanil akramu bil qur'ani wa jaadali bi mawridi zam'ani déggal Sëñ Tuubaa nee na akramanil akramu bil qur'ani yàlla mi gën a tedd dàqa terle kumu nee na terel na ma ci alquran yàlla mi gën a mën a terel na ma ci alquran te it may na ma ci lu mën a màndal aw mar may na ma loo xam ne ku ci sëgg ba siggi dootoo mar mukk ci alquran akramanil akramu bil qur'ani wa jaadali bi mawridi zam'ani macha allahu kon loolu foofu la tudde alquran mawridu zam'an gannaaw bu mu ko tuddee alhablul matin tudde ko it al urwatul wusqa yooyu yëpp ay tur la yu rëy yoo xam ne kii naanukaayu ku mar képp ku mar rek ci alxuraan nga mën a ñëw sëgg dëtam naan ba mandi
te boo màndee ci alquran dootoo mar mukk waaye moom alquran mooy alhablul matin mooy buum gi dëgër këng boo ci jàppee buy dem yóbbaale la te du dagg mukk jàppal rek bul bàyyi waaye nee na mooy al urwatul wusqa ba tey mooy buum gu dëgër gi rek mooy hablul matin mooy urwatul wusqa waaye mooy mawridu samaan ci xasida goo xam ne alquran la ko tudde alquran moom la ko tënke maa ngi fay wax naan xiraatul qur'ani lil jinaani li junnatun taaba biha janaani 88 628 13 37 xiraatul qur'ani lil jinaani li junnatun taaba biha janaani nee na jàng alquran mooy pakk bi nga xam ne moo dal sama xel moo may fegal lépp lu bon ba kere may dugg àjjana jàng alxuraan mooy sama pakk bi may fëlal lépp loo xam ne day safaan wut si ci man moo ma koy fëlal te it moo dal sama xel ba àjjana xiraatul qur'aani lil jinaani lii junnatun taaba biha janaani lii moo tax jàng alxuraan di wàcce kaamil du lu siiw ci yoonu murit Sëñ Tuubaa da ko daan deflu fu mu toll gis ngeen loolu moo jur daaray kaamil yi ndax daaray kaamil yi ay fonctionnaire lañ yoo xam ne dañ leen a affecté ca daara ja daaray kaamil ñu fay jàng ñuy wàcce rek saa suñ jullee rek danañ jàng kaamil saa suñu jullik farata gu nekk danañ ko boole ak kaamil loolu lu am solo la loolu moo tax wàcce kaamil du lu siiw dem na ba sax tasaaroo na léegi du ma ne murit waaye ci Sénégal donc ngay daara yi ñu ngi ci macha allah am liñ war a am Sëñ Tuubaa it ñam tànnoon di leen wàcceloo kaamil ya gan gum fonk lool la daan wax nañ leen yóbbu ca daara ja nañ leen nuyoole ak waa daara ja ñu gan gum fonk lool naw loola lay wax ñu yóbbu la foofa kon xiraatul qur'aani lil jinaani lii junnatun nee na jàng alquran ab pakk la bu muy fege bu koy fegal lépp lu ñaaw wala lu bon wala luy lore lu ko nar a wut si te noonu la ko alquran nekk ci képp ku bëgg rek di jàng alquran foo toll jàngal sab dog jeexee yoral alxuraan di ko durus mooy di ko xool di ko naasalu di jéem a xam li ne ci baat yi waaye di ko jëfe loolu mooy di ko wettili ko dog bi ngay jàng par bis moom mooy sab añ mooy sab reer mooy sa ravitaillement waaye nag bu sab dog jeexee it jëlal alxuraan di ko wettili ko di ko durus nee na loolu moo dal xelam ba àjjana loolu moo dal xelam te ci lay sax ba àjjana waxoon naa ne Cheikh Ahmadou Bamba ne li ngeen di yéem ci man ci alxuraan laa ko jële alxuraan moo ko yëkkati am nekk ca kaw yëkkati googu ku mu neex man nga cee jaare yëkkatiku waaye ku yëkkatiku ko naqari man nga caa jaare suufe rafa'an alqur'anu raf'an xafada man saahu taqaddumi fan xafada képp koo xam ne sama yëkkatiku sama kawe gi ma alqur'an jagleel dalaa naqari man nga caa doxe yow suufe ma ngay wéy ba tey ci même xasida googu ñu tënk alqur'an nee na ayatuhu kafat ni shaqaa wa ahlaha qaadat li irtiqaa nee na aayay alquran yi ñoo ma fegal lépp luy nuroo ko texee di ak ñooñ texee di kafat niya shaqaa wa ahlaha te it moo ma wommatal ak kawe akuk yéeg ba faw man damay yéeg rek du ma mës a wàcc damay kawe rek du ma mës a suufe te loolu alquran moo ma ko jagleel alquran moo ma ko may ayatuhu kafat niya shaqaa wa ahlaha qaadat li irtiqaa loolu ma nga ca xasida googu ñu tënk alquran waaye geneen gi goo xam ne jam sasuna lañ ko tënke jam sasuna
jam sasu ab tënk la noonu muy faral di def at yi mu koy tënk di ko dugal ci ay waxam maanaam di date jam sasu naa 1343 at la benn ci at yi nga xam ne da koy fàttaliku am na xasida gum ko tënkee ma nga ci wax ma ngay wax ca biir xasida ga naan raamal kitaabu kawnahu ma'i bila tafaaruqin wa umuri taqabbala nee na nii sama diggante ak alxuraan neexe ni mu rataxe nee na am na sax loo xam ne alxuraan ko sàkku alxuraan mooy amee ci samay yoxo teraanga joo xam ne amewu ko feneen mu bëgg far ma nekk wéttalam ma nekk dëkkandoom ma nekk waayam raamal kitaabu kawnahu ma'i bila tafaaruqin alxuraan moo ñaan moo sàkku ma bañ a tàqali ko ak moom ndax gis na ne teraanga yi muy amee ci samay yoxo miinu ko ci beneen ci yeneen yoxo raamal kitaabu kawnahu ma'i bila tafaaruqin wa umuri taqabbala sama dund it dund la gu ñu nangu dem na ba ne xaada lana alquranu ma la najidu fi xayrihi ni'mal kitaabul afyadu xaada lana alqurana ma la najidu fi xayrihi wax jàngoog nee na alquran andil nanu alquran wammatal nanu maa lool kenn xamul lu mu da koo cité rek alquran andil nanu loo xam ne mënuñu ko woon a amee mukk ci lu dul alquran waaye bii téere baax te bari njariñ lii mënu andil ak lu nu mënoon a sonn ak lu nu farlu mënuñu ko woon a amee mukk ci leneen lu dul alquran ji ñu ko amee xaada lana alquranu ma la najidu fi xayrihi ni'mal kitaabul afyadu ma ngay wéy ba tey ci même xasida gi ñu tënki jam sa suna nee na radda makaarihi wali laa taridu baaqin bihi liyal muna yuxallidu radda makaarihi yama doon ragal yama doon sip yama foñoon nee na alxuraan moo ko puus moo ko delloo ba mu delloo te du dellu si mukk nee na sama naqar la ma naroon a fitnaal alxuraan ko puus moo ko bëmëx ba ca àll ba te loolu dootu ñëwaat radda makaarihi wali laa taridu baaqin bihi liyal muna yuxallidu te it dana sax di ma saxalal li nga xam ne am mbég la may indil loolu kon boo koy seet daa mel ni kon alxuraan mooy léppam te loolu waxoon na ko waaw day lim rek lum tuddoon ci ak dëxëñ moom rek lay lim benn par benn nee na ayatuhu ila siwaana tatrudu bilantihan xablantihan man yarsudu nee na aayay alxuraan yi dana dàq jëme feneen ci kudul ñun lépp lu naroon ñëw te ëndaale woo jàmm balaa loolaa ñëw nee na alxuraan dañuy dàqal lépp lu bon waaw sëñ Alaaji allo aha bismillah aha daa mel daa tijjee koogul de aha nee na 88 628 13 37 88 628 13 37 nee na ayatuhu ila siwaana tatrudu bilantihan xablantihan man yarsudu nee na ku ñuy yeeru képp ku ñuy taxaw fen di ñu mel ni ku ñuy bëgg yéene lor wala nga di ñu ko jéem a lalal ay ndëgg sërëx nee na balaa sam pexe sotti lala alxuraan di fekk fa nga nekk ba max la yóbbu la ba ci àll mu dàkku la waaw ci tënk mu dàkku la nee na alxuraan mooy dàkku ñi ñuy lalal ay pexe balaa pexe yaa joy alxuraan mooy def loolu te wallahi nii koy sëñ Tuubaa waxe nen loolu la amee ci alxuraan ma nga fa mu nekkoon mosu faa jóg képp ku ko jàpp ku ko fonk kuy defanteeg moom teraanga ak sa kem kàttan sa mbir day jëm kanam rek day yokku rek waaw di ko jàng di ko jéem a dégg
di ko jëfe te it di teral ñi koy jàng di teralaale ñi koy jàng dongo yi ak sëñ daara yi waaye ak noo mën a mel nga fexe ba it man koo jàng du ma wax ñi ko mënta jàng ndax ab jullit amul ngant ci bañ a jàng alxuraan ñàkk ko mën a jàng jullit amu ci ngant déedéet loolu moom jullit amu ci ngant jullit amul benn ngant buñ koy nangul boo xam ne danañ nangu ne waaw moom kat mënta jàng alxuraan da ngaa war a fexe man koo jàng boo ko mënee jàng nga di ko jàng waaye nga di ko jàngulu tey seral xolu ña koy jàng bëggal tey it feeñalal sa mbëggeel ci sa alal ak ci sa doole ak ci mboolem moyens yi nga am ci alxuraan boo ko defee insha allahu doo ko rëcc Sëñ Tuubaa nee na alxuraan moom moo ñuy dàqal lépp lu ñu ragal balaa loola bala munoo jege mu dàq ko mu jëm feneen ila siwaana maa yasuu yaqsudu fi abadin bihil jinaana naridu ba kere ñu dugg àjjana noonu la alxuraan di def ak ñun mooy suñu gardu koor mooy suñu kaaraange mooy suñu arme yi nga xam ne moom lañ gën a yaakaar mu di ñu fegal ay lor di dox suñu diggante ak noonu waaye duñu xëccal ay njëriñ arme la boo xam ne da lay puusal lor waaye da lay xëccal ay njëriñ 88 628 13 37 boo demee ci jaawartu noonu la xasida gi tudd xasida la gu siiw xasida la gu ñu bari xam ma ngi koy wax naan akramanil badiu bil kitaabi wa saanani an jaalibil itaabi loolu it wax ju rëy la akramanil badiu yàlla mi nga xam ne mooy fentkat bi yàlla mi nga xam ne mooy sos ku dul yàlla kat da ngay sof da ngay imiter da ngay toppandoo waaye yàlla mooy sos yàlla mooy sos yàlla mooy créer nee na yàlla miy sos moo ma teral ci téeréem bi mu alquran akramanil badiu bil kitaabi wa saanani an jaalibil itaabi te ñoŋal na ma ci walif lépp luy bijj yaraanga lépp luy indi yaraanga yàlla ñoŋal na ma ca loola waaye ci téeréem bii akramanil badiu bil kitaabi wa saanani an jaalibil itaabi 88 628 13 37 kitaabu rabbi ba tey maa nga ca jaawartu ca xasida ak jaawartu nee na yàlla mi nga xam ne mooy sos ku dul moom da ngay sof waaye moom day sos day créer nee na yàlla moo ma teral ci alxuraan moo ma ñoŋal ci lépp luy bijj yaraanga nee na téere bi yàlla bi nekkal na ma nekkal naa ko kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu nekkal naa ko mooy amal na ma njariñ waaye man it amal naa ko njariñ gannaaw moom da koy jàng di ko jàngul di ko teral di ko laxas ci ay morso yu set di ko gëtt di ko teg ci ay lal kon mi ngi teral alxuraan kon amal na alxuraan njariñ waaye alxuraan amal na ko njariñ moom itam de ndax yim fi lim ne alxuraan moo ko defal njariñ mënu koo weesu moo tax mu ne kitaabu rabbi kaana li wa kuntu lahu te it ci moom laa jegee yàlla ba mel ni ku dëkk ak moom lahu walillahi bihi sakantu jàng woy wi muy neex ci yow macha allah lu am solo la ku ko yàlla may war nga koo sant waaye nag fexe ba xam li ne ci biir moo gën a amati solo kon waxaat naa ko danaa ko waxaat ñi nga xam ne daayira yi nga xam ne dañoo boole seen bopp ngir dund seenu murit rikk waaye nañ fonk wàllu xam-xam gi ba mën a yegg ci li ne ci gannaaw baat yi ndax mooy tax nga gën a fonk sëñ bi mooy tax nga gën a xam li ngay wax xam li ne ci baat yi ci xasaayid yi kitaabu rabbi kaana li wa kuntu lahu walillahi bihi sakantu waaye mbokk yi boo demee ci xasida googu ñuy wax jazbul xuluub ila allaamil xuyuub moom noonu lañ ko tudde noonu la ko Sëñ Tuubaa tudde xasida la goo xam ne téere la boo xam ne da ko bind di ci nett li dundug yonente bi moom itam wax na ci alxuraan lu bari wax na ci alxuraan macha allah wax ju riis nee na ashkuru rabbi al azim ala kitaabihi al karim wa fustu fihi bi ulum tufhimu za talafumi
Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wa nafana bi barakatihi nee na man day maa ngi sant sama boroom bu màgg ba ci téeréem bu tedd bii muy alquran ci moom alquran ci laa amee ay xam-xam yoo xam ne wedam loona képp kuy kaalaw loolu tiitër la loolu ndam la loolu sag la nee na ci alquran la amee ay xam-xam yoo xam ne wedam loona képp kuy kaalaw ku wedam mooy Allah ji wedam mooy ku amatul lu mu wax boo dee wax ak nit boo bu ngeen dee xul wala ngeen di werante mu wax la loo xam ne mënatoo caa teg dara dalaa wedam loo Sëñ Tuubaa nee na ci alquran la jële xam-xam yoo xam ne ci lay wedam loo ñëpp ñiy kaalawu ñëpp kon alquran lu rëy la ci moom ku ko fonk war nga koo fonkle alquran ci jàng ko ci di ko jàng di ko jàngulu di ko teral tey teral ñi ciy liggéey nee na kitaabu rabbi al kitaab bi nassi zalika al kitaab bihi usimtu min itaab wa jaalibaati saqami gis nga jazbul xulub ni mu neexee ci jàng waaye doon na gën a neex boo dee xam la na ca baat ya kitaabu rabbi al kitaab nee na alquran sama téere borom moom mooy téere nee na vrai téere dëgg mooy alquran nee na téere mooy alquran ci des yëpp téereentu lañ waaye téere dëgg mooy alquran kitaabu rabbi al kitaab te noonu la ko yàlla waxe ca biir téere ba nee na zalika al kitaabu la rayba fihi yàlla nee na téere boobu ma leen yónnee yéen jullit yi amu ci lenn lu ne ci biir lu ñuy sikki sàkk li ci lépp dëgg la Sëñ Tuubaa neen téere bii mooy téere dëgg ci moom lañ ma musale ci lépp luy nuroog yaraanga loolu yaakaar naa du wax ju yees ba ma tàmbalee wax léegi wax na ba tàyyi ay yoon ci lañ ma musala ci yaraanga ci lañ ma musala ci yàq bihi usimtu min itab wa jaalibaati saqami ak lépp luy bijj ak ràgg ràgg mooy feebaru yaram woo xam ne du ñu xam fu mu ne bu ñu rajo yi duñ gis dara waaye borom day jeex ak a tàyyeel du nelaw du lekk waaye nee na alxuraan ci alxuraan laa mucc ci feebar yooyu yëpp kon ku bëgg mucc ci feebar yooyu wala yéni mel demal ci alxuraan kum dal nga bëgg mu wér demal ci alxuraan Sëñ Tuubaa nee na moo ko musal ci yi mel noonu yi ma ngay wéy ba tey maa ngi ci jazbul xuluub ila allaamil xuyuub maa ngi ci sun thème boobu ñu fas yéene waxtaane manzilatul qur'an fi muallafaati Cheikh al Xadim wàccuwaayu alquran ci mbindum Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wa nafana bi barakatihi maa ngi doon jukki benn par benn ay barab yu maa ngi ko jële ci ay xasaayit benn ma tudd turu xasida ga wala tënk lañ ko tënke wala woy wa njaal bi nag woy wam tàmbalee maa ngi woon nekk nit jazbul xulub ila allaamil xuyub nee na da nga ca fekk Sëñ Tuubaa ne ashkuru rabbi al azim ala kitaabihi al karim wa fustu fihi bi ulum tufhimu za talafumi waaye teg na ci kitaabu rabbi al kitab bi nassi zalika al kitab bihi usimtu min itab wa jalibati saqami waaye teg na ci huwa xalilun wa habib nee na alquran mooy sama soppe waaye mooy sama xarit lii muxniyan lii an tabib moom de moo tax awma yitte ci ab docteur lii muxniyan lii an tabib lii muxniyan lii an tabib naka lay alquran di nekkee di law doy wala fi ab docteur mooy da nga koy gëm di ci léemoo di ci ñaane di ci mocce yooyu yu dina nangu la te yu am la bokkut yi nga xam ne am na ca yuñ cay wax alxuraan mën nga koo jàng tifli ko raay mën nga koo jàng ci luy metti cër buy metti ci ak romb Sëriñ Mouhamadou Dem bu njaareem bi ngeen di dégg lii mux neen lii an tabib ji daf ma fàttali téeréem boo xam ne mi ngi ko def ci fànnu faj laay wax parce que fànnu faj ndax ay reen la lay wax nga gasi ko boole ko ak laaya sàngam
mboolem cër bu ne ci yaramu nit cër bu ci nekk won na la ci ab tegtal bu dee metti wala dara gaar ci nga bëgg mu wér jëlal reen sàngam gase ko na nga ko war a gase jënde ko la nga ko war a jënde boole ko aaye sàngam da nga bu dajeeg coobare suñu borom dana wér. téere bi mën nga ko tudde al istixnaau an docteur bil xijaab al mastuur li kulli man laysa daa kasalin aw futuur lii bi ma ne huwa xalilun wa habib lii muxniyan lii an tabib